este video te voy a explicar cómo usar los verbos irregulares en futuro, es decir, los verbos que cambian en futuro. Así que quédate hasta el final para poder saber cómo usar los verbos irregulares. ci biir vidéo bi dinaa la wan nan ngay jëfandikoo verbe yi nga xam ni dañuy sensé maanaam ci futuro loo xam ni ñëwagul. bul fàtte vidéo bi passé defoon nañu nan lañuy jëfandikoo futuro waaye tey dañ lay indil am na ay baat yoo xam ni maanaam ay jëf yoo xam ni verbe yoo xam ni boo koy jëfandikoo ci futuro dañuy sensé dañuy cambiar tey loolu lañ ñëw pour daal di koy expliquer. bul fàtte vidéo bi voilà wax ñu ban dëkk ngay seetaane vidéo bi ci commentaire bi. ok am nañ fii verbe irregularis. verbe irregularis mooy maanaam jëf yi nga xam ni day sensé ci futuro loo xam ni ñëwagul. futuro boo ko déggee mooy suba par exemple ginnaaw suba ginnaawaati suba weer bi di ñëw at mi di ñëw wala at yii di ñëw bés yi di ñëw loo xam ni àggaguñ ca loolu mooy futuro. voilà ay ndel naa la verbe désir. désir boo ko déggee mooy wax désir mooy wax. voilà saber mooy xam nga xam daal mooy saber. voilà hacer como siempre mooy def. voilà poder mooy mën-mën maanaam loo xam ni mën nga ko mën-mën. voilà xam nga wolof bi noonu la. poner mën na tekki teg waaye aussi day tekki def. am na nu muy ñëwee tamit mën na tekki maanaam sol par exemple poner ropa maanaam sol yére. poner huella teg baaraam boo xoolee yooyu yëpp gis nga dafay changé ça dépend ci li ciy topp loolu ngay amee maanaam la lay tekki ci bu gën a leer. venir mooy ñëw voilà ñëw. salir mooy génn. muy bien léegi verbe yi yëpp nag bu leen di jëfandikoo ci futuro loo xam ne àgguwuñ ca day daal di soppeeku loolu dañuy wax los verbos que cambian dañuy soppeeku. su ma bëggoon wax dinaa wax ak Abdou lan laay wax. dinaa wax ak Abdou du ma wax désirer du ma wax loolu ndax bul fàtte ni maanaam jeexantalu futuro yépp ñoo bokk. par exemple bu fekkee man Joe jeexantal ba li lay nekk comme siempre. voilà li lay nekk yow jeexantal ba li lay nekk. voilà ku góor ki wala ku jigéen ki jeexantal ba li lay nekk. ñun jeexantal bi li lay nekk. yéen vosotros jeexantal ba li lay nekk. voilà ñoom voilà jeexantal ba li lay nekk. voilà donc waxoon naa la verbe bi yëpp boo leen jëlee da ngay bind verbe bi yokk ci terminaison yi mais bu dee fii du demee noonu dafa am loo xam day soppeeku la dañuy wax irregularis day soppeeku. par exemple su ma bëggoon wax dinaa wax ak Modou damay wax yo diré a Modou. dinaa wax Modou yo diré a Modou. voilà bu fekkee dinaa wax damay wax yo diré nii lañ koy defee. yo diré nii lañuy wax yo diré dinaa wax dinaa wax. yow di nga wax damay wax dirás. yow di nga wax tu dirás di nga wax. ku góor ki dina wax wala ko jigéen ki dira boobaa ni lay doon. dira noonu lay doon ñun dinañ wax diremos. yéen di ngeen wax diréis. naag bi day sew na nag tableau bi laa bëgg bu fees ko. diréis. ñoom dinañu wax damay wax dirán. dirán ñoom dinañu wax. ellos o ellas dirán. voilà mën naa tamit wax Fatou Modou dirán dinañu wax. voilà saber mooy xam. su ma bëggoon wax dinaa xam damay wax yo sabré. yo sabré dinañ koy bind sabré. dinaa xam sabré. dinaa xam yow di nga xam
brave, sabrás di nga xam, sabra moom ku góor ki wala ku jigéen ki dina xam. Ella sabrá que ella sabrá, voilà, ella sabrá moom dina xam, voilà, dina xam sabrá. Voilà gis nga espagnol ni mu neexee boo koy wax normal ni mu neexee mais booy wax espagnolu calle bi voilà foofu tam xëy na ñu éclairer ñu leeral fi daal li tax ma insisté maanaam ni ma koy bindee ak ni ma koy waxee nga jéem ko jàppee noonu ndax lu tax espagnol bi yow miy wax espagnol normal ak ki nga xam ne espagnolu calle bi lay wax du ñu bokk maanaam respect bi nga xam ne moom la leen di jox. xam nga di ngeen comprendre li ma bëgg a wax wala non maanaam ki nga xam ne day wax espagnol boo xam ne lépp lu muy wax lu leer lay doon lu normal lay doon comme espagnol bi ni mu koy waxee ki ko nàmp ni mu koy waxee kooku du bokk ak ki nga xam ni espagnol calle bi lay wax nu mu ko neexee moom nañ ko comprendre la si jub mais ki nga xam ne day wax espagnol bu normal boo xam ne espagnol loolu la ñuy wax kooku respect lañ koy jox respect bu mat sëkk moo tax may insister si bu baax. yow booy jàngal bu fekkee da ngaa bëgg di bind xoolal niñ koy bindee waaye aussi li ci gën a am important mooy niñ koy waxee am na ci solo waaye leen ci xel voilà ñun dinañu xam damay wax sabremos la verdad dinañu xam dëgg bi gis nga ni bu neexee voilà sabremos la verdad dinañu xam dëgg bi sabréis di ngeen a xam sabréis. Sabréis voilà ñoom ellos o ellas sabrán dinañu xam mooy dëgg nag ñu nekk sabrán ñoom dinañu xam continuer voilà bu fekkee hacer mooy def voilà def hacer un trabajo def benn liggéey hacer un trabajo su ma bëgg a wax dinaa def voilà wala dinaa ko def maanaam loo xam ne defaguma ko mais dinaa ko def bu ma bëgg la wax loolu damay wax yo haré. Haré por ejemplo haré la comida voilà dinaa defar lekk bi voilà yow di nga def damay wax harás o tú harás ñaar yëpp baax na tú harás wala harás yëpp baax na mooy di nga ko def voilà moom dina ko def ella mooy ko góor ki ella ko jigéen dina ko def damay wax hará. dina ko def ñun dinañ ko def damay wax haremos ñun dinañ ko def yéen di ngeen ko def vosotros haréis di ngeen ko def ñoom ñu góor ñi ellos ñu jigéen ñi ellas dinañu ko def damay wax harán dinañu ko def voilà poder mooy man di nga xam ne man nga ko c'est-à-dire man dinaa mën a por ejemplo podré trabajar y ganar dinero dinaa mën a liggéey après gagner xaalis voilà dangay wax yo podré trabajar dinaa mën a liggéey podré viajar en Sénégal dinaa mën a tukki yow di nga mën a damay wax podrás yow di nga mën a el ku góor ki ija ku jigéen ki dina mën a damay wax podrá gis nga ni muy changé nga xoolee ni mu mel fii ak ni mu mel fii bokkul loolu tax muy changé ñun dinañu mën damay wax damay wax podremos dinañu mën yéen di ngeen mën podréis di ngeen mën a ñoom dinañu mën a ellos mooy ñoom ellas ñu jigéen ñi dinañu mën a damay wax podrán dinañu mën a bu dee poner ni ma la ko xel mën a tekki teg def sol voilà yooyu yëpp da koy tekki sans dépasse li ci topp après foofu ngay xam lan lay signifier exactement voilà dinaa teg damay wax pondré damay juumaat pondré mis zapatos pondré mi ropa voilà dinaa teg wala dinaa def yooyu ko voilà di nga def wala di nga teg pondrás pondré mi duma wax pondré ñaari nga xamoon ñu niroo
pondrás yow di nga mën wala di nga teg di nga def voilà moom dina teg dina def ku góor ki wala ku jigéen ki pondrá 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 dina def dina teg yooyu yëpp ko ñun dinañu teg dinañu def pon ay jëm wala bi doo wax pondre moom bi benn xanaa pondremos voilà yéen di ngeen teg di ngeen def pondréis ñoom dinañ teg dañu def ellos o ellas pondrán voilà bu dee venir dinaa ñëw duma wax venir duma wax loolu baaxul voilà damay wax vendré dinaa ñëw vendré a tu casa mañana dinaa ñëw sa kër suba voilà yow di nga ñëw vendrás ndax di nga ñëw vendrás su ma la waxee vendrás daf ay point rek mooy ndax di nga ñëw vendrás a jugar ndax di nga ñëw football ma si vendré dinaa ñëw moom ku góor bi dina ñëw voilà vendrá seguro que él vendrá seguro vendrá dina ñëw wóor na ma ne dina ñëw voilà ñun dinañu ñëw damay wax vendremos vendréis di ngeen ñëw voilà vendrán ellos vendrán ñoom dinañu ñëw voilà bu dee salir mooy génn dinaa génn duma wax saliré baaxul damay wax saldré mañana saldré dinaa génn suba hoy por la noche saldré a pasear dinaa génn doxantu saldré ngay wax saldré dinaa génn yow di nga génn saldrás mooy di nga génn saldrá dina génn saldrá dina génn saldremos si saldremos dinañu génn saldremos dinañu génn saldréis di ngeen génn saldrá ñoom dinañu génn saldrá dinañu génn voilà ay kon mooy noonu loolu moo nekkoon verbe irregulares bu leen di fàttali ma vidéo bi comme sempre voilà bu ngeen di aimé vidéo bi dina jàppale vidéo bi bu baax ndax ñi ko gisagul daal di siy mën a jot bu dee loolu YouTube da koy envoyé ñëpp pour ñu daal di siy jot email même bu dee benn loxo bi nga envoyé ko si commentaire yi voilà wala gracias si ay xool la neex bindal si commentaire yi loo bind baax voilà bu fekkee genre vidéo yi neex na leen man ngeen a seetaan vidéo yi leen di bàyyi ci écran bi voilà aussi bu leen ko envoyé seeni xarit tamit dina leen jàppale espagnol difficile voilà soo bëggal li ngay def di ci nekk chaque jour muchas gracias hasta la próxima